suñu mbokk internet ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen wax ne da leen jàmm seen chaîne Dakar People te ñu ngi fii seet si Sokana ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga ñëw mbokk internet. boy maaleykum salaam ñu ngi ziar ñëpp mbokk sénégalais ñu nekk si dëkk bi ak waa diaspora bi di leen ziar di leen ñaanal wér gu yaram ak gudd fan ak cat musal ñu si cat yàlla musal ñu cat man ak sama rakk yi ak sama mafia bi yëpp ak képp ku nekk si town bi jaajëf waay. jaajëf soo ñu waxtaanee itam ci décès Jules Baldé Junior yow ban témoignage nga ci am. oui Abiboulaye Jules Baldé Junior yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana ak bépp doomu aadama bépp jullit bi nga xam ne mi ngi armel ya tëdd yàlla na yàlla xare àjjana suuf sedd sa kaw ak képp ku am natt ku am tolof tolof yàlla jàppale la nga jóge si Abiboulaye de sama rakk la man de lu may témoigner si moom pour nañu wax ne as néew la daal parce que su ma nekkee fii di wax day gudd sama rakk la ñoo nekkoon doo suñu papa yi bokk ndey ak baay muy sama rakk bu am kóllëre si man am kóllëre si nit ñi am kóllëre si waa Pikine waaw gis nga dem Pikine nu mel ak barki dem ñëpp a ko bëgg ñëpp taxaw ko waaw yàlla nag bu ñëwee nag ñëw na waaw feebaroon na suñu borom mooy teg nattu jullit day nangu ndogal waaw feebaroon na génn àddina yàlla na ko yàlla xare àjjana sàmm ko foofu bu baax baa ñu fi ñun jàmm ak wér gu yaram ak gudd fan. la moo tax gars yi jàppale ñu ko dañuy xaar ba nit ki dee ñu sóoraat ñëw ci ginnaawam di ko jàpp. Sénégal de ñëpp xam nañ ni mu demee am na yoo xam ne boo koy wax sax day nduru neneen mais xamuñu ne ay réel négé lañ ay gentleman lañ mun nañ mer wax lu garaaw mun nañ mer wax lu ne est-ce que xam li mu la wax mun nañ mer wax ay wax yoo xam dafa jéggi dayoo est-ce que xam li mu la wax parce que nit boo meree moom di nga wax lu ne surtout nga am rak mu feebar ba mu génn àddina est-ce que xam li mu la wax am na yoo xam ne daal dañ koy dénk suñu borom waaw Sénégal xam nañ ni mu demee ñëpp parce que ñun ñëpp ku juddoo Sénégal ak ku nekk Sénégal xam nga nu mu demee ku fi màggee ku fi màggal xam nga Sénégal ni mu demee waaw gars yi love is love like a share dog bi dafa des quoi dafa des mais dañ koy sante yàlla daal moom yàlla na ko yàlla taxaw xare ko àjjana yàlla na ko yàlla taxaw xare ak bépp doomu aadama bu génn aadama yàlla jàppale la képp ku nekk si tolof tolof yàlla jëlee la si tolof tolof bi ak jeunes yi fi nekk yëpp ñëpp yàlla jàppale ñu waaw. ñu gis ni démb Wally Seck jàppale na ko jox ko kër wala may ko kër. loolu de lu rafet la rek lu rafet la Wally moom yàlla na ko yàlla taxaw parce que nit ku baax la tamit waaw nit ku baax la nit moom bu génnee àddina moom yëfu jullit rek la ñuy def waaw yëfu jullit jël na kër may ko yaayam loolu ndam la parce que nit ñaa ngi bari nañ fi. nit mun na feebar kenn du ko jàppale si dara nit mun na génn àddina kenn du ko jàppale si dara li mu def moom geste bu rafet la yàlla na ko yàlla taxaw moom Wally Seck yàlla na ko yàlla taxaw ak njabootam moom tam yàlla lafal ko cat may ko gudd fan ak wér gu yaram parce que jeune la comme Abiboulaye xam li ma wax parce que li mu def référence la tamit waaw loolu moom lu nice la man moom naa ko jàppe yi fu réel nekk vraiment réel is réel recognize réel daal waaw. mais est-ce que 100% Parcelles bi ngeen wax ak 100% Pikine est-ce que loolu noonu ci boobu yéen gëm ngeen lool. non yéen ñoo xam ne dañu naan loolu gëmuñu ko. daal ñëpp xam ni mu demee Sénégal xam nañ ni mu demee dafa nekk gaal boo xam ne dañuy naan Sénégal la mais du suñu Sénégal dafa bëri ay yaa ma gën a xam link ak ay litige mooy lim la am na yoo xam ne su ma nekkee fi di ko wax day mooy loolu mais dañuy nangu ndogal bi daal di ko ñaanal wér gu yaram a gudd fan ak àjjana léegi bàyyi sama mag ba di ko eggali beneen yéen ñoo far. am na benn question ma bëgg a laaj mooy réew mi dafa xaw a doy waa saagante yeeg politiciens yi di saaganteeg yooyu noonu loolu. ñooñu ay malfaiteurs lañ mooy comme nguur bi ci kaw ak politiciens yi ñoom ñëpp ay malfaiteurs lañ ñooñu seen bopp lañ fi nekkal ñooñu ay linjaa lañ ñoom ñooy agresseurs yi autorités yi ak politiciens yi ay agresseurs lañ parce que ñoom ñuy agressé ñun néew di doole yi ñoo jël sunu alal jël sunu koom-koom jël sunu wérgu yaram jël sunu lépp ñoom ñooy linjaa yi autorités yeeg nguur bi ñoom ñooy malfaiteurs yi parce que ñoom ñoo ñuy agressé léegi jeune day nekk si town liggéey ba son doo am dara lu mu jàppale yaa am sax du ko am loolu pour lan liggéeyuñu di yor ay karkar ak ay torok ñoom ñooy linjaay ñooy malfaiteurs yi man maa ko wax man mafia bi ñoom la jàmm si yéen waa Dakar People rek muy gaaw.